asalaamaaleykum chers internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nous sommes actuellement ci mairie de la ville de Guédiawaye ñu fas yéene ginnaaw arrestation bi nga xamante ne amal nañ ko ci monsieur le maire di Ahmed Aïdara ginnaaw bi nga xamante ne ma nga doon jóge fële ca këram di daal di dem ci mairie bu Guédiawaye daal di dem liggéey ji ci la ko police daal di teg loxo ñu ngi nag ñi ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ci mouvement Guédiawaye ci la bokk ñu nar a def benn ak Yewwi ñu war a def benn déclaration boo xamante ne dañuy wax lépp loo xamante ne tey ñoom loolu lañ namm ginnaaw bi nga xamante ne dañoo tëye kii di seen naataango di El Hadj Ahmed Aïdara. li suñu kàddu rek mooy le président Macky Sall parce que moom la ñuy waxal dafa yónnee ay policiers kër Ahmed Aïdara ñu jëlee ji ko fa ak 20 personnes ay responsables politiques. ak ñi nga xamante ni dañ koy assurer sécurité loolu nag mu doon lu nga xamante ni àndul ak droit jaay doole la jaay doole boobu nag ñun dañu yaakaar ni moom lim ci yaakaar moom ci boppam mooy jël Ahmed Aïdara lundi mu defeere ko tëj ko jël mairie bi nangu ko ci ay loxo Yewwi Askan Wi te bu dee loolu moo nekk ci xelam bu yeboo mu dellu ci ginnaaw parce que Guédiawaye duñ ko seetaan. Yewwi Askan Wi nag jóg nañu comme un seul homme ànd ak lépp lu nga xamante ni mooy sénégalais ñi nga xamante ni droit moo leen ñor di wax tam kilifa diine yi ne leen nañu artu balaa ñuy àtte parce que bu ñu artuwul bu coow li jógee ba xeeg jóg bu ñuy wax mën nañ leen bañ a dégg kon nag fii la ñu war a waxee képp ku ci war a wax nañ ci wax ndax réew mi ñoo ko moom mënuñoo bàyyi Macky Sall di ko taal te bu ko taalee ñun la ko taalal kon nag lépp lu nga xamante ni droit la constitution bi may ñu ko ñu koy salfaañe dañ ciy résister parce que constitution bi may nañu ñu résister bu baax a baax li ñu def Ahmed Aïdara du yoon du dëgg dañ koy résister ba mu jeex lu mu jaral Guédiawaye dina ko xeex pour le maire Ahmed Aïdara ak ñi mu àndal génn ñeneen ñi ñu téye moo ñoom Déthié Fall ak ñoom Fam dañ leen libéré lii kenn du ko négocier kon Guédiawaye jóg nañu taxaw bu dee le président Macky Sall xeex la bëgg pour natt suñu capacité de réaction na xam ne capacité de réaction bi dina ci jot bu baax a baax parce que Guédiawaye dafay jóg xeex comme un seul homme. hier dem ñun bi ñu fay jógee dañu waxoon ils vont les libérer nañ ñibbi ñun ñu jox suñu militants yëpp rentrer chez vous ñëpp ñibbi et à un moment donné yenn heure yi ñu déglu ci médias yi que il a été retenu par le procureur donc c'est-à-dire politiquement lañu ko téye il a été retenu par le procureur et tey information yi ñu jot tey. Ils seront déférés le lundi au parquet. Donc politiquement, ils vont le libérer sans condition. Nous allons exiger. Parce que nous réagir. Parce que nous sommes des démocrates. Nous respectons notre démocratie et nous respectons notre constitution. On a dit à nos militants de rester silence, sans problème, sans heure. Parce que nous Guy Marius Sagna, nous impliquons parce que dans notre pays loo wax ñun la faux lii loolu la ñuy bañ ñu collé ko ci doowu le monsieur le maire Ahmed Aïdara léegi nag ñun on a dit à nos militants de rester sans problème sans heure sans ñu yàq sans dara bu ñu yàq bu ñu kase dara ndax loolu dañuy bañ ñu teg ko ci kaw le dos du maire Ahmed Aïdara ndax liñ Guy Marius Sagna li ñu ko def loolu lañu bañ ñu teg ko suñu maire ñoom la amul leen benn motif bu ñu ko mën a téye y a aucun motif bu ñu ko mën a téye donc politiquement ñun xam nañ ne loolu la ñu ko téye boo gisee waa Guédiawaye ñëw ñu ba léegi ñun ñoo leen retenir et nous demandons au président de la République nous demandons au ministre de l'Intérieur Antoine Diome et nous demandons au commissaire central et tout son gouvernement de libérer sans condition monsieur le maire Ahmed Aïdara parce que deful dara dafa war a liggéey si lundi. ñu am naqar trop nag ci li ñu def suñu maire muy premier magistrat Guédiawaye dëkk ci Guédiawaye nag du fi doxandooy mais ñëpp xam nañ ni affaire politique la ndax maire bii keroog ba fi Alioune Sall génnee ba nëgë ni góom la ci ñoom. góom la ci magam góom la ci rakkam amee nag du doxandéem ndax moom moo falu président rek jëli rakkam def ko ci kees ñëw tegal ñu ko Guédiawaye ni mooy seen maire kii nag dañ koo jur mu juddoo fi yaroo fi màgge fi ñu teg ko ci Guédiawaye waaw pour nag Ahmed génn dañ ciy taxaw nag biig ba léegi nelawuñu ñu ngi yendu fii bëgguñu añ bëgguñu reer sunu doom génn rek la ñu soxla ndax Ahmed dafa ñëw te seetaanuñu moom nag ci kees lañ ko def indi amul kenn kum fi jariñ ñun sunu doom ji nag bi mu ñëwee fii la ñu tàggaleeg PAMECAS tàggale yoo banque di ñu jox nag xaalis Ahmed jàkka yi Ahmed ci hôpitaux yi Ahmed a ngi defar lépp
dimbale ay ndeyam dimbale ay baayam dimbale jeunesse bi ñu ngi nii kenn manqué wul seetaanul kenn kon nag ñun duñu ko seetaan muy nekk ci kaso bi lii nag liggéeyu Macky Sall la Macky Sall na gëm yàlla keroog bu muy jël nguur gi ci Abdoulaye Wade dafa gëm yàlla ba ko nguur gi na gëm yàlla te bàyyi xale bi mu liggéey rakkam dellu Fatick ga mu nekkoon dama ni na dem Macky Sall dictateur. déglu ma wax la dama ni jëf a koy fay gars yi dañoo jot ay directive que ni Guédiawaye sedd na ñun fii la ñu fanaan li ñu fi indi woon yëpp nag yóbbu nañ leen ci VDN bi parce que nee nañ leen waa Guédiawaye duñ dara ils ne sont pas violents faale wuñu ku faale constitution ak ku ko faalewul gis nga lii nag du mbirum droit du mbirum loi mbirum règlement de compte la te nag mbir ak a koy faj dama ni wax ji moo doy démb ba tey ñu ngi ci média yi ñii dañuy dem fii jàmmaarloo ak ñoom sinon dinañ déférer suñu maire excusez-moi dama ni fii la ñuy toog naan ku ko taal ak ku ko fay il n'a pas respecté la constitution on va pas respecter ñoom liñ fi teg parce que xamuñu luy loi fii ku fi toog doo gor nañu jubali fële ci commissariat ba wan leen ni la suñu magistrat lañ soxla fii ci ville bi c'est pas pour rien ñu ñëw fii pour waxee fii institution la parce que la personne qu'on a incarcérée là-bas est une constitution elle représente l'institution de Guédiawaye dama ni ñun nag bu ñu bëggee faj lii négocier bi dafa gars yi dañuy ñu wax leen lu ñu mën a dégg dama ni lu ñu doon bañ démb ak bërki démb nag nit ñi du ñu taal ak du ñu yàq ak du ñu nangam gis nga nit ku xamul ngor doo ko wan ngor mais baadoola nga koy wan Macky Sall dictateur la yow Macky Sall vaurien nga dama ni lu ñu wax ñeneen ñu jàpp leen Macky Sall jël ma nga jàpp ñu libérer leen moo ñu intéressé te dañoo bëgg ñu libérer leen dans les plus brefs délais